salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgg encore une fois di leen ziar xëri la sutub kocc bi man na Kanja man na Maafe gars yi tey nag gars yi dama indi benn actualité boo xamante ni mi ngi curuxi ci réseaux sociaux yi mais dafa mën dañ ko ñàkkal fayda te alors que man xëri sutub kocc bi ci yii laay dox maanaam am na actualité buy curuxi ci réew mi ci wa zaahiran ak wa baatiman Baye Guy Marius Sagna def ci ay révélation ak ay quelques doomu aadama yi nga xam ni ñoom la mbir ma dal mais dafa mel ni gars yi jëluñu ko au sérieux te dafa doon loo xam ni dafa sérieux gars yi dañuy curuxi talaxlax yi rakkam-rakkami gars yi jéem a layam yi ndax entreprise bi nga xam ni gars yi moo di Total on se dit la vérité lawoon wonni na entreprise bi nga xam ni moo di Total mbokk yi dafa jël ay emploi yoo xam ni ban dalee liggéey ak Total ak léegi ça fait des années waxuma ci niveau recrutement yi waxuma ci ancien recrutement yi mais Total mi ngi existé Sénégal 1947 à nos jours gars yi di liggéeyloo ay emploi ay sénégalais yoo xam ni heure bu leen neex dàq heure bu leen neex jël heure bu leen neex bàyyi am ñoo xam ne ñoo ngi seen biir amuñu ay contrat mais la plupart ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dàq ci dàq gu bees gii parce que Total yàgg naa jël di dàq nu mu ko neexee mais ñi nga xam ne ñoom la ñu dàq ci dàq gu bees gi mbokk yi ay agent lañ yoo xam ni bu ndee 100% 90% yëpp ay CDI lañ yor CDI boo ko déggee mooy contrat d'embauchement durée indéterminée mooy contrat boo xam ni day wane ni emploi bi ñoo ko gis jël ko embauchement la ci société bi mais embauchement yooyu tey dañ leen a dàq ci dàq boo xam ni teguwul fenn dañuy déglu sunu yaay booy mi ngi ànd ak sunu nijaay Guy Marius Sagna ma ñëwaat ci mbir mi. bon ñun dañ fay teew tey pour kaas loo xam ne ñun ñoo ko moom muy suñu àq ñun ñu ngi liggéey Total depuis des années ñu xëy licencié ñu sans fay ñu suñuy droit ak suñuy indemnité bon en fait la plupart d'entre nous ay CDI la ñu am ñii avec 3 ans yaa def nañ fa 3 ans ñii def nañ fa 10 ans surtout avec ak ay mères yi nga xam ne ay mères de famille ak ay pères de famille en plus amoon na ci ñi nga xam ni 38 d'entre nous la ñu licencié woon au commencement plus de 38 personnes maintenant si biir 38 personnes yooyu on a 2 femmes yi nga xam ne elles étaient en congé de maternité ñu décidé leen dàq alors que ça c'est grave nit mu ëmb ba 10 nga dàq ko nga ne doo ko fay droit wam ak àqam gëm naa ni loolu jaaduwul loolu tax nag ñu ñëw tey nag ñu ne dañ koy ñaxtu dañoo bëgg ñu fay ñu suñuy droit ñu xeex tamit injustice bi nga xam ne Total mu ngi koy def ça fait des années ci entreprise yi di dàq ay nit te dara du leen si fekk ne duñ leen fay loolu lañ décidé dénoncer bien que bëgg nañ ñu fay suñu droit mais injustice boobu la ñuy dénoncer c'est pas normal Total nekk entreprise français ñëw di employer ay sénégalais te mun naa ne ay sénégalais ñoom ñoo ñuy dàq. loolu jeex na bi Baye Bassirou Diomaye Faye jëlee réew mi la jeex encore une fois man la xëri satub kocc bi man na Kanja man na Maafe bu ngeen gisee parfois li nga xamante ni moo di wàllum liggéey maanaam moo xam liggéey bu mën a doon moo xam société bu mën a doon moo xam entreprise bu mën a doon man xëri pro satub kocc bi damay sawar ci waslu ci àq parce que li nga xamante ni moo di ouvrier wala liggéeykat fii sunum réew Sénégal seen àq ak seen yelleef dafa sooxe dégg ngeen li nga xam ni moo di Total moom yàgg naa jël ay doomu aadama di leen dàq ci nu mu ko neexee maanaam ci fair play jël ba mu neex la dàq ci nu mu la neexee te dara du la ci fekk loolu nag jeex na lawoon wonni na dégg nga soxna ci ay biiri kàddoom nee na Total ba mu dalee jël di dàq ak léegi yàgg na te ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu licencié nii sans droit ñoom ay nit lañ ñoo xam ne ay embauché lañ maanaam ay CDI lañ yor li ma leen waxoon ci début ba contrat durée indéterminée am ci ay yaay faal yoo xamante ni congé maternité lañ nekk congé maternité boo ko déggee mooy nit ki dafa nekk ci société bi doon embauché di liggéey ba ci yàgg yàlla def mu wann lor yàlla def mu tollu diggante boobu mu toll day nekk congé maternité ba keroog yàlla di ko may jàmm mu am doom ci jàmm ñooñu nekkoon ci congé maternité bi dañ leen a dàq boole leen ci ñu licencié ak éléments yi nga xam ni Total licencié na leen ci moment bii ñu nekk loolu seen aajo faju na parce que day saafarawu far force
neexaluñ ci doomu aadama amul benn société bu nekk fii sunum réew Sénégal rawatina société française rawatina entreprise boo xam ne ay français ñoo ko moom muy liggéey fii sunum réew Sénégal nekk fi di def la ko neex di wax la ko neex ñun sénégalais sunu bopp ñooy dàq sunu ay moroomu sénégalais tubaab bi li mu bëgg ci biir liggéeyam ñun sénégalais bi ñoo ko ciy jàppale moo xam yoon la moo xam ju yoon ñun sénégalais bi duñ gëstu de li bëgg-bëggi tubaab bi rek la ñuy dox. tubaab bi lu mu bëgg nga ni ko mën naa nekk parfois sax nga gis tubaab bu lay liggéeyloo ba mu neex ko bëgg a licencier ni la est-ce que duñ ci am problème yow nit ku ñuul ki yaay di jiw day ak dus ak ŋaam naan wéy dara du ci nekk du mujj fenn sóob ngeen dama ni amul benn doomu aadama buy liggéey waxuma la mu am contrat durée indéterminée dama ciy jaaraat encore une fois man la xëri sutub Kocc Barma bi dama ni amul benn doomu aadama buy liggéey ci société waxuma la mu am contrat durée indéterminée maanaam CDI mais société bu waay mën a nekk liggéey fa 1 an te 1 an yépp yaa ngi koy liggéey sans problème yow emploi bi amoo sax contrat jàppal ni CDI nga am parce que loolu la loi wax ak droit bu changé wul loolu la droit wax ak loi bu changé wul kon waxuma la ñi nga xam ne dañoo am CDI ba pare ñu bëgg leen a licencier sans droit loolu ay dóor la far force du leen fay seeni droit ci wa jairan ak wa baati man la xëri sëtub Kocc bi coow li bi mu amee mbokk yi am na ay presse yoo xam ni demoon nan filmer li nga xamante ni moo doon quelque peut-être manifestation wala ñaxtu yu doomu aadama doon def foofee ca service Total yi nekk fii sunum réew Sénégal mais dañu gis ne vidéo boobu bi ñu ko publier dafa viral mais quelques minutes après dañu supprimer vidéo bi immédiatement lan moo tax loolu gars yi. Parce que c'est de la complicité. C'est de la complicité. D'assassinat social. On est en train de tuer des travailleurs à petit feu. C'est de la complicité. ñuy noot liggéeykat yi yow organe de presse seen liggéey mooy informer juste et vrai nga jël ba pare mbir mi disparaître. C'est parce que maanaam parfois am na ci ay doomu aadama yoo xamante ne wala ay presse yoo xamante ni dañuy publier parce que réew mi am na ñu fi nekk ñoo xamante ni yàlla xam na ne askan wi ñoru leen seen poste moo leen ñor parfois nga publier benn vidéo boo xamante ni nit da lay woo jox la xaalis pour nga supprimer ko man mii xëri bu ma fàttali ko en 5 février 2019 daloon na ma ci benn vidéo boo xamante ni dama ko def muy vidéo boo xamante ni wax dëgg yàlla dama ko def mu doon viral mu doon loo xamante ni dafa am ay révélation yu ma ci waxoon am na ci ñoo xamante ni koo xamante ni man xëri pro surtout Kocc bi en 5 février 2019 contacté na ma pour ma supprimer vidéo bi mu am nu mu def ak man dama ne ko boo ma ko waxaatee dinaa jaar fu ñaaw boo ma ko waxaatee ma waaye yow xoolal ñun doxuñu ci yooyu man mii loolu dal na ma on se dit la vérité loolu dañ koy bañ fii sunum réew Sénégal moo xam gis nga fii y a des chroniqueurs pour le moment au Sénégal par la presse seulement du presse bi rek moo fi nekk bu lu ko neex publier lu ko neex génnee publier nga nangam supprimer ko ñu jox la dara non bu ko presse supprimer ñun dañu koy wane kon le problème se pose mooy dafa am ñoo xamante ni réew mi ñorul leen seen poste moo leen ñor man mii di wax ak yow loolu mas na maa dal yàgg na ma publier benn info ñu dem ba benn moment ma jot appel ñu ni carrément vidéo bi jigéen la sax moo ma woo boo ko mënee supprimer nga laaj ma nangam sangam lu ma lay jox ma ne ko boo ma ko waxatee ma jaar fu bon kon benn moment am na ci loo xamante ne ñun ndawi réew mi ñun askan wi ñoo koy bañ da ngeen war a bàyyi xel aussi ni ñun bu dul presse aussi y a des chroniqueurs dans ce pays y a des chroniqueurs yoo xamante ni maanaam bëgg-bëggi doomu aadama taxu koo jóg xam nga lu ñu tax a jóg dëgg ak dëggal kon Total lii mu def tey existe fi 1947 à nos jours maanaam di def lu ko neex ci mim réew te kenn du ci yee kenn du ci yàbbi looloo fii jóg far force ci wa zairan ak wa baati man yéen ñi nga xamante ni dañ leen a licencié ngeen di liggéey Total ak bépp société boo xamante ni licencié nga doomu aadama tegoo ko ci droit te amul motif gis nga licenciement bu amul motif da ngay fay far force parce que yoon wi ak yoon wa woon bokkul licenciement bu amul motif képp ku ko def doomu aadama fii sunum réew Sénégal da ngay fay ay droit da nga koy fay ay droit am parce que di liggéeyloo nit ki ba mu neex la nga xëy ni ko dàq naa la te deful waxul di xëy heure di wàcc heure kooku boo ko licencié sans droit da ngay wax lu la neex ay pàccal forox la mënul nekk bu ngeen gisee débat yu mel nii ma ciy sawar di ci indi ay révélation c'est parce que li nga xamante ni moo di liggéey maanaam ak li nga xam ni moo ëmb wàllum société li nga xam ni wax dëgg yàlla maanaam moom mooy code du travail maanaam lépp luy liggéey doomu aadama di ci waslu àq
ci liggéey man Khary Pro yàlla daf ma xaw a am lu ma dénk ci côté boobu parce que man mii di wax ak yéen liggéeykat laa damay xëy di liggéey maîtriser un peu ci code yi maîtriser un peu ci code du travail pas du lépp parce que jànguma ko mais nag yàgg bawul dara peut-être boo yàggee xëy yàgg liggéey yàgg xëy di dem chantier lu bare da nga koy xam ci code du travail kon benn instant doon aussi délégué ci ay société kon benn instant lu bari dañ koy maîtriser kon gars yi yéen waa Total ñi nga xamante ne yéen la ñu licencié ci sans droit ay paccal forox la ay sóob la ay naxasa xandang la dañ leen di fay far force dañ leen koy fay waxuma la benn ñaar mais da doon 1000 personnes dañ koy fay France mënta exister fii ci sunu réew Sénégal 1947 à nos jours di sàcc sunu ay ressources naturelles di liggéeyloo ay doomu aadama te duñ leen fay loolu gars yi duñ ko nangu on se dit la vérité la woon wonni na gouvernement bi ak gouvernement bu woon bokkul c'est diamétralement opposé day mel ni Angleterre ak pomme de terre kon yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey Total ñun licencié leen sans droit ay dóor la ay licenciement sans droit ay dóor la lan mooy motif bi lan la ñu def ba tax ñu licencié leen sans droit amul motif kon loolu ay fen la ay dóor la ay naxasa xandang la dañ leen di fay seeni droit par force te am na nu muy demee nañ leen intégré waat bu fekkee bëgg ngeen ko dañ leen di intégré waat fay leen seen salaire yi nga xamante ne moom lañ leen jotut a fay durant bi ngeen toogee ak léegi xëy na bu fekkee Total bëgg na leen a intégré da leen di intégré waat par force bu fekkee bëggu leen a intégré nag loolu dafa xóot parce que mën naa jël tuuti temps bu ma ko bëggee expliquer ci vidéo bi mais bu fekkee amul intention intégré leen jamono bi ñu toll da leen fay seeni droit par force encore une fois Total mënu fi exister 1947 à nos jours amul ci réew mi benn problème ñi ngi ci jàmm ñi ngi ci salaam bu fekkee nag da ngeen a xat ndax lan gouvernement bees bi fi nekk yéen a xam nu golo xam boote doomam bu ngeen génn ci réew mi du tee ñu leen ëpp ay financement ak ay investissement ñooy ñëw ci réew mi ni fi dagaj liggéey ak ñun 50-50 loterie Congo salaire Total maanaam seen salaire yi moo gën a bon luy bon sur terre je suis un ouvrier xam naa li may wax seen salaire yi baaxul ba pare yow nga dàq nit ki ni doon koy licencier sans droit ci yan raison xanaa da ngeen a dof mënul nekk la woon wonni na c'est fini la woon wonni na jeex na ak dee na ñooyam mën a xëri satub kocc bi ci wa jairan ak wa baati man il fait chaud waaye jeex na mat na loolu laa doon wax rek bu fekkee da ngeen a yaakaar ne vous allez licencier les personnes sans droit vous les totaliens c'est faux képp ku ngeen licencié fii sunum réew Sénégal di ngeen ko fay ay droit am fii sunum réew Sénégal li ma leen di ñaan gars yi ngeen vidéo bi ngeen partagé ma ko bu baax like vidéo bu baax a baax bala ñu ko signaler parce que kenn du wax ci ñoom vidéo bi ñu supprimer xëy na dañ ko signaler ñu supprimer ko YouTube supprimer ko xëy na ñoom ñoo ko supprimer seen coobarey bopp mais xaw ma kon déjà vidéo bi dama bëgg ngeen partagel ma ko like vidéo bi commentaire ci ay commentaires yu positif ba YouTube xam ni lii ñu def amul benn violent parce que ay défaillant lañu am nañ fi tu signaler vidéo bi ñu supprimer ko sur le net képp ku fi liggéeyloo doomu aadama da nga koy fay ak yelleefam man Khary Satub Kocc bi maa ko wax. Total yéen moom xam nga dañoo ay seenu mbojj vous êtes des Français ça c'est pas normal liggéeyloo nit ki ba mu neex la nga licencier ko sans droit te amul motif loolu tegul fenn gars yi maa ngi leen ñaan ngeen like vidéo bu baax a baax commentaire yi na positif te ngeen partager ko bala ñu ko signaler di ko supprimer gars yi pour muy leer.